أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيدين زيار باخ di ñëwaat ak yéen ci sun téere bi nga xam ne mooy matnul ashmawi muy jàngale wàllu fiq muy al ibadat jaamu yàlla yi te di ko jàngale ci masabu al imam Malik rahmatullahi alayhi bu ko defee kon mu jàngale woon yi nga xam ne nag mooy yàq njàpp tey nag muy ñëw ci yi nga xam ne maanaa mooy xaaji ndox yi nga xam mooy ndox yi yan ndox mooy yi laab yi nga xam ne mënees na cee laabe ak yan ndox mooy yi nga xam ne mëneesu caa laabe incha allah kon tey moom ci lay ñëw mu ne baabu aqsaamil miyaahi li mooy buntub xaaji ndox yi allati ya nga xam ne yi juusu dana dagane min ha ci ñoom alwudoo njàpp nee na dog bii dafiy jàngale xaaji ndox yi nga xam ne mënees na caa jàppe voilà njàpp it la indi waaye maanaam sangu farata ca lay dugg fóot ay yére yu am sobe ca lay dugg waaw raxas ay yére yu am sobe wala place bu am sobe ca lay dugg kon ndox mi mu lay jàngal bu la ko jàngalee mi nga xam ne dagan na ñu jàppe ci ni mu dagane ñu jàppe ci noonu lay dagane ñu sangoo ci farata noonu lay dagane ñu maanaam ñu dindee ci sobe dégg nga bu defee kon nee na xaaji ndox yooyu moom la lay indil ihlam xamal wafaxaka yàlla na tawfiqal la allahu yàlla taala kawe na annal ma ndaka ndox ala qismayni nekk na ci ñaari xaaj maxluutin mu ñu jaxase wa xayri maxluutin ak mudut mu ñu jaxase nee na yàlla na suñu borom defal la tawfiq na nga xam ne ndox dañ koo séddale ci ñaari xaaj dafa am ndox moo xam ne dafa jaxasoo ak dara mooy maa un maxluut am ndox moo xam ne jaxasoowut ak dara mooy almaawu xayru maxluut dégg nga kon ci ñaari xaaj yooyu moom la xaaj ndox moo xam ne dafa jaxasoo ak laneen maa un maxluut la ak ndox moo xam ne jaxasoowut ak dara maa un xayru maxluut la voilà mu ne la fa amma xayrul maxluutin daal mudut mu ñu jaxase fa huwa moom tahuurun aji laab la te mën a laabal waaw ab laabaa kon la mooy laab na te mën na laabal nee na ndox mi nga xam ne jaxasoowut ak dara ndox moomu moom la ñu woowee almaau at tahuur mooy ndox mi nga xam ne laab ne moom ci jëmmi boppam ba pare wëlbatiku mën a laabal laneen lu laabut wala kaneen ku laabut moo tax alquran naan wa anzalna min as-samaa'i maa'an tahuura parce que hunaka farqun bayna almaa at-taahir wal maa at-tahuur dafa am ak wuute ci maa ut taahir buñ ne taahir ak buñ ne tahuur parce que buñ ne taahir mooy ndox mi ci boppam laab na waaye est-ce que mën naa laabal buñ ne tahuur nag moom ndox mi ci boppam laab na ba pare wëlbatiku mën a laabal dégg nga kon ndox mi nga xam ne jaxasuwut ak dara ndox kese la ndox moom nee na laab na te mën naa laabal wa huwa moom almaa u mooy ndox ma al mutlaq ma di buñ boyal ci turu ndox rek mooy li ñuy wax almaa ut tahuur mooy li ñuy wax it almaa ul mutlaq maaul mutlaq mooy ndox moo xam ne buñ la laajee da nga naan lii ndox rek la dégg nga dañ ko joyal ci turu ndox rek waaw yajuusu dana dagan minhu ci moom alwudoo njàpp ndox moom yi nga xam ne moom la ñuy woowee ndoxu mutlaq wala ndoxu tahuur maaw tahuur ñoom ñaar ñooyam nee na dagan na ci moom nga jàpp dégg nga boo bëggee jàpp
ndox moo mii nga xam ne dañ naan la ndox mii ndoxu kese la jaxasoo wut ak dara ndox moom rek nga mën a jàppe booy sangu farata it ndox moom kese nga mën a sangoo farata sawaun wa yemoo la nazala moo xam wàccee na mina samaay jóge ci asamaan aw nabaa wala mu balle minal ardi tukkee ci suuf ndox moom mii nga xam ne ndoxu kese la jaxasoo wut ak dara fu mu mën di jóge du tee mu mën a mu laab mën a jàpp mën a sangu farata mën na raxas sobe moo xam dafa jóge ci asamaan si muy ndoxum asamaan waaye ndoxu kese la jaxasoo wut ak dara wala mu balle ci suuf si kon bu dee ndox mi jóge ci asamaan moom mooy ndoxu taw wala lay beeg yu demee noonu ndox yooyu ndoxu kese la jaxasoo wut ak dara moo tax kon mën naa jàpp mën naa sangu farata mën naa raxas sobe laab na ba pare mën naa laabal bu dee ndox yi balle ci suuf moo xam teen la moo xam pompe la dégg nga moo xam nu mu kii daal ndox yooyu yëpp dégg nga laab na ba ci forage sax dangay gis nit ndox muy balle ni ñuy pompe ci suuf la voilà yooyu yëpp ndox la yoo xam ne laab na ba pare mën naa laabal mën naa sangu mën naa dégg nga sangu farata laa bëgg a wax mën naa jàpp mën na def la kon loolu mooy ndox mi laab ba pare mën a laabal mooy ndox mooy ndox mi nga xam ne buñ la laajee da nga naan lii ndox kese la jaxasuwut ak dara wa amal maxluutu ndaal ma ñu jaxase ida taxayara neem soppiku na ahadu awsaafihi lenn ci ay melokaanam ak thalaatati yi di ñett lawnihi te mooy melokaanam mooy couleuram aw taxmihi wala cafkaam aw riixihi wala ak xetam bi shay'in ci dara bu boobaa fa huwa moom ndox moom ala qismay ni nekk na ci ñaari xaaj taaratan léeg-léeg yaxtalitu day jaxasoo bi najsin ci sobe fa yataxayaru muy soppikoo bihi ci moom bu boobaa falmaawu kon ndox ma najsun sobe la laa yasixu du wér minhu ci moom alwudoo njàpp ndox mi nga xam ne maxluut la mooy dañ koo jaxase ak dara dégg nga isa taxayara ahadu awsaafihi thalaatha bu dee lenn ci ñetti melokaanam yii dafa changé dafa soppiku mooy couleuram ni ndox mi mel dañ koo jaxase ak dara loola soppi na couleur ba wala mu soppi taxmuhi cafka ba wala mu soppi xet ga wala mu boole soppi ñett yépp sax bu léegi ñaara mën a am loolee ko soppi nekk sobe wala bañ a nekk sobe dégg nga nekk sobe wala bañ a nekk sobe bu nekkee sobe taaratan yaxtalitu bi najisin yenn saa yi day soppiku te la ko soppi sobe la bu boobaa ñaara mën a am benn mus maanaam loolee ci dugg benn mus loolee jaxasoog moom benn mu soppi ko wala mu bañ ko soppi bu dee fa yataxayaru dafa soppi ko bi ca sobe sa falmaaw kon ndox man na gisun sobe la laa yasixu du wér mënu ci moom alwudoo njàpp bu dee ne ndox mi dafa jaxasoo ak dara ñu ne lan la jaxasool ñu ne lii mu jaxasool kat sobe la ñu ne soppi na ko wala soppiwu ko ñu ne ah soppi na ko kat moo xam couleur ba la soppi moo xam cafka ba la soppi moo xam xet ga la changé bu mu ci mën di changé boobaa ndox moomee sobe la kenn mënu koo jàppe kenn mënu cee def genn ak jaamu yàlla moom daal la man moom mooy roose ji wala tuuri ji waaw mën nga ko roose garab daal wala am mbay wala dem noonu amul benn problème waaye ndox moomee moom doomu aadama mënu koo jëfandikoo ci genn anam waaw du jàpp du sangu du togg du dara ndax ndox ma sobe moo ca dugg ba pare daat koy soppi moo xam nag cafka ba la soppi moo xam couleur ba la soppi moo xam xet ga la soppi moo xam ñett ñi yëpp la boole soppi par exemple am ndox bu dee am saw da cee dugg dégg nga am saw sobe la de ñu ne waaw ñu ne dafa dugg ci ndox mi ñu ne waaw ñu ne ndax soppi na ko ñu ne waaw soppi na ko de ñu ne kon ndox mooma baaxatut ndox ma sobe la mook saw ma ca dugg ñooyam ndox am saw ba ca duggee ba pare changé ko soppi ko mook ndox ma ñooyam ndox ma mook saw ma ca dugg ñooyam voilà loolu mooy tënk bi kon xam nga am saw moom kenn mënu koo jàppee wala nga koy jëfandikoo ci genn anam voilà
ba in lam yataxayyar nem soppikoowul nag bi ci sobe sax fa in kaana nem nekk na almaaw ndox ma xalilan di lu néew te wan najaasatu sobe sa it xalilatan di lu néew ba tayit mënoon naa indi ba tayit xalilatun mu nekk maanaam xabar ci moom kuriha kon sibeef na alwudo njàpp minu ci mu ala mashhuri ca wax je gën a siiw maanaam bu dee ne ndox mi li ci dugg sobe la waaye nag sobe si yëggut nag ci mën koo soppi déedéet changé wu ko ndax sobe si dafa néew bu ca yokkee ndox ma nekk lu néew loo xam ne bariwut kon boo danañ sib ku ca jàppe wala ku ca sangoo farat waaye ci sib rek lay yem dégg nga mooy boo amee baneen ndox danañ sib nga jëfandikoo ndox moomee loolu mooy bu dee ne sobe si dafa dugg ci ndox mi te ndox mi bariwul waaye sobe si ci dugg it bariwul nga xam ne yëggut sax ci changé ko nga xam ne yow gis gi nga gis mu dugg ci rek moo la woon ne dugg na ci waaye mënoo koo xam ci couleur bi mënoo koo xam ci xet gi mënoo koo xam ci cafka bi kon boo ca yokkee ne ndox ma it nekk lu néew kon boo dañ koy sib boo amee beneen ndox nga xam ne kon léegi bu doon ndox ma dafa bari te sobe sa ca dugg nekk lu néew bu boobaa ndox ma dara si ku ca amul problème maanaam sib googu ñu wax ne dañ koy sib sax duutu ca am bu dee ndox ma dafa bari lool waaye nag la ca dugg ci sobe tuuti la soppiwu ko waa sib googu du ca am fañ koy sibe mooy ndox mi ci boppam dafa bariwul maanaa li ngay jëfand sobe si ci dugg yi bariwut kon bu waa dañuy waaye nga xam ne soppiwu ko waa dañuy sib ku ko jëfandikoo kon loolu mooy àtteeb ndox mi nga xam ne sobe da caa dugg dégg nga benn mu soppi ko wala mu bañ ko soppi bu dee soppi na ko moom ndox ma tuuri rek bu dee soppi wu ko te ndox ma bariwul bu waa sib nañ ko bu dee soppi wu ko te ndox ma bari na bu boobaa kenn sibut ko voilà kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu teg foofu suñu baaraam buñ ñëwaatee incha allah dana tàmbali ak ñun ci ndox mi nga xam ne nag li ko soppi moom lu laab la xam nga fi mu la doon wax léegi mooy ndox mi nga xam ne li ko soppi moom day sobe carrément waaw comme am saw la wala deret la wala ay dem àll la yooyu ndox moom sobe la léegi bu dee ndox mi nag li ko soppi dafa nekk lu laab dégg nga comme suukar moo ci ne dugg ak ataaya moo ci dugg dégg nga safron lañ ci def dégg nga yooyu incha allah suñu leçon bii di ñëw moom lay jàngale kon lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lu ci dëgg ki ko doon jéem a daal ñu ngi koy jéggal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.